dama ko may wool may wool mo kun isa mo kun man ni akla ko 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 Baye sama jëkkat di ci man la far uli ma tala wax Mansour lo wax uli uli nga wax wala uli lay wax di sax dama do wax far la da di juk da di uli Fatou noppalon n'est pas Fatou tega noppalon ko Fatou may noppalon jëndal galat dox sax mo na ay sanon eh sanon sanon temie non nga ni bu bon baye ni jeeg bu yakku mag yow du ko mba wolé hmm man ak yow du ko mba la makoy maye gratuit dem go